yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça de ces trucs-là. ay man sama gàcce gi tey fan laa koy waxe Sonko mi ak li ma ko fi wax lépp uyaay xool na ma uyaay sawaay jarul laaxatu man xàmmee naa la de yow soo duggoon ci baanu diir sax boo génnee ma xàmmee la noo xàmmee ma est-ce que xàmmee na ma oh ay waay tey su ma mënoon doon tom wala jiiri ma jaar ci mbooloo mi génn Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça de ces trucs-là. ay man sama gàcce gi tey fan laa koy waxe Sonko mi ak li ma ko fi wax lépp uyaay xool na ma uyaay sawaay jarul laaxatu man xàmmee naa la de yow soo duggoon ci baanu diir sax boo génnee ma xàmmee la noo xàmmee ma est-ce que xàmmee na ma oh ay waay tey su ma mënoon doon tom wala jiiri ma jaar ci mbooloo mi génn